waaw comme ni nga ko baaxoo amal seen baatu wolofal ñi si ànd ak Baye Mbacke Mbuub soxna Soda Ndiaye ak Diagalo Pro. waaw kon Baye Mbacke Mbuub la nga ma mën a may ci baatu wolof. te ay mool yoo dox ba romb ko ci mbedd jàppal ni ay mbire ko fa bàyyi te borom kër gi bu woowee ak maçon jënd suuf jënd xeer teg jox maçon bi koy tabaxal maçon bi bu nee cas aw birig teg jël tureel bi di xoos naan karaas ma nga naan keneen waaye yow mi tabax waxatu la te àddina jullit day jag waaye du neex ndaxte àddina fa muy mujjeeg moom lay xam. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi ñu ngi leen di fàttali wolofal ñu ngi ci ànd ak Diagalo Pro Sénégal ñu ngi leen di jox ndax rajo ba suba ak jàmm beneen wolofal jërë ngeen jëf ñu ngeen doog jàmm. waaw kon jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërëjëf soxna Soda Ndiaye waxtaan wi mat na matale na. waaw kon seeni baatu wolofal nag du am gaaw du am dibéer kon ñu ngi leen di jox dig daje ba altine jàmm ci yeneen wolofal. waaw seen waxtaan wolofal mën ngeen ko am ci Séné Pro ak Diagalo Pro.